lii seen kóllëre maam Ismaïl la sunu maam buur bi nga xam ne moo jiite woon fi ñun am nañ benn document bu mel ni mi ngi nekk ca dossier buur ba am nañ ko jërëjëf yow kilifa gi jëw buur bi ñii ñoom ñooy ñi yow mi nga xam ne yaa bokk ci Ismaïl dégg naa sa mbir léegi nan laa lay mën a boole la njaboot Ismaïl waaye dañoo tasaaroo ci dëkk bi nag neexu ñoo dajale ndax yaakaar nga ni su ma la dajalee mbooloo moomu dañuy bàyyi sama dëkk bi daal di dem ànd ak yow loolu nga yaakaar déedéet loolu warta am ci suñu diggante surtout ay sëti yonent danaa la ma may la ay jaam yu am doole ñu nekk seeni jaam di leen liggéeyal di dimbale aj ñey aj màkka su nit ñi gisee ca jotaay booba seen dooleeg seen waajtaay ñu boole ànd ak yéen seeni xol ñu daal li féete ci seen wet nag li buur bi gis day loolu mooy li wér loolu mooy li nga xam ne nag moo tegu ci yoon léegi mbokk yi ñu xool nag fii lan moo fi nekk Firawna 10 heures gu jot wala bëccëg gu jot yor gi fii lay ñëw nag di jaamu amunam jooju gis nga yàlla ji mooy amun moom lañ misaal ca moo nekkoon ci Yuusuf moom ndaxte jamono Yuusuf ba yonent ga tasaaroo diina ja tasaaroo dañoo bàyyi woon wan ginnaaw yàlla yi léegi nag kii ci biir xeer yi di ngeen xam aw turam moom mooy kan waaye daal bërëb bi fi la Firawna di ñëw yor gu jot di wéetal amun di ko ñaan bu ñaanee ba pare nag doo ko dem lijjanti wàllu pale bi waaye daal su jógee këram daal fii lay ñëw ñaan ay ñaanam doog a xëy ca liggéeyam maa leen wax tuuti ci Firawna moom am na may yu ko yàlla mayoon moom nag nekkoon na koo xamee ni ku fonkoon yaayam la ndax lekk gu yaayam musaana lekk ab añam ak reeram moo ko daan yenu këram boobu nekkagul buur def tànki leen yóbbul ko buur bi yóbbul ko yaayam ba yaayam ñaanal ko lu nekk mu am ngërëmal yaayam waaye it daawul biddanti moom laata muy nekk buur daawul tifli lu bari fajar gu jot daan na ubbi ay fenêtre am pour nasimu sabaax boobu yooyu yëpp mayoon nañ ko nga gis ni ko amoon ay mbir la waaye nag bis bañ ko defee buur nag li ñaan buur daa aay ak i dagam Firawna ngi noonu di ñëw buur aayul dag yaa aay léegi nag ñu ni ko bàyyil buur day nelaw ba biddanti sa yaay bàyyil ñu ko yóbbul ak lekkam bis bañ ko njëkkee yóbbul ak lekkam yaay ja gisul doomam ja ko daan indi mu ni kooku day tuskare ñeel na ko Firawna ngi noonu mbokk yi fii lay ñëw nag di fi jaamu Haamun te xam ngeen ni Amun gisoon ngeen ko ca filmu yonte yàlla Yuusuf waaw mooy jàll ja waa Égypte daan jaamu diggante boobu ak bii nag toll na ci 300 at wala lu kopp ma ngoog maanaam ëpp na sax loolu ay junni at ak lu teg la junni ak lu teg la ndax diggante yonent yàlla Muusaa ak yonent yàlla Isaa junni at la ca lii moo jiitu loolu ma ngoog Haamun yàlla yi man maay sab jaam man maay sa ki lay jaamu ki lay liggéeyal maay ki lay liggéeyal sab surga léegi nag man maay Firawna bi nga xam ne mi ngi ci place bi gën a kawe am doole lool samay maam laabaloon nañ suuf si saa baay tamit laabal na ko maa ngi nii di laabal sa bërëb yi ngir ma yëkkati sa teraanga ma yeesal sa jaamukaay yi ma toftale sa liggéey bi nga xam ne mooy fi fépp fu ñu lay jaamu rek ma toftale ko am na kuy génn ci xeer yi koo koy kan mbokk yi gis ngeen am na kuy génn ci xeer yi fii waa ji ñaane nga xam ni fi la yaakaar léppam am na jëmm ju fa tëll gu yéeme mu mel ni daal yàlla ji mu doon ñaan doomam daa juddu loolu lay nuru mu mel ni yàlla ji mu doon ñaan doomam daa juddu kii kan la maa ngi lay woo yow Amun maa ngi lay woo yow Amun mooy yàlla jooj ci ginnaawam
sa doom ji di yàlla ngi nii feeñ na tak sa doom ji feeñ na de kii mooy sa doom ji nga xam ni dafa sell ca di la jaamu sa wax yo gaag yàllay Haamaan waxam ja wér na léegi ñëw ci ndénkaanam li nga xam ne moom la ñu tuddee Haamaan moom la dénkaane woon kon Haamaan la yow yaay kan laa wax sama kilifa gu Firawna gu màgg gi am naa foo xam ni fi lañ bind suñuy jaar-jaar sama maam ñoo bindoon lii ak seeni dessin moo nekk nii sag yónnent nag sa ci yàlla yi Haamaan feeñ na mi ngi nii sa dossier ngi nii dama ne yow yaay kan man maay Haamaan doomu Haamaan ki ñu tuddee Haamaan mooy sunu yàlla ji mooy Haamaan moo ñu tuddee aw turam sunu tur dañ koo focce ci turam man maay Haamaan kon yàlla ji sa ginnaaw moo ma tuddee tur wi waa léegi damaa bëgg nga xam say jaar-jaar yow mooy lan moo tax nga nekk bërëb bii lan moo la réalisé ak bërëb bi sama maam day nekkoon na moo daan yor baxadam buur ba Firawna yépp ci kanamam lañ daan sujjóot ngir wut barke ko koy saa maam waaye nag mbon gi tasaaroo na ci réew mi ca àll ba nag ca yor seen mbir daal demoon nañ ba jàpp benn jaam boo xam ne ibrani la woon ñu koy wax Yuusuf ca bu yàggoon moom moo yàqoon réew mi da daan saaga suñu yàlla yi saaga yi gën a bon tasaare na ak mbon ci réew mi ñépp mujj bi bàyyi Haamaan yàlla jafa nekkoon doon ko jàmm ñu daan ñuy xeeb labbe yi saa maam moo daan yor mbaxanam buur ma moo yàq saa maam fii la deewe fii nga xam ne fii laa génn ca fii laa doon bëgg a deewe man fii la sama maam nekkoon bu dee mbaaxuk Haamaan dabaatal nañu kon dey ci agsi gi nga agsi yow mi nga xam ne yaa yàlla ju mag ji bu du woon Haamaan dabaatal nañu indiwaat la kon day tuskare danañu ñeel ñun ñi nga xam ni ñun ñoo nekkoon loxoy ndejoor yi suñuy maam moo nekkoon loxoy ndejoor yi buur yi fi nekkoon kon Haamaan bul jàq ndax na ko nag dinaa la jàpp bis ni tey ndaw loo xam ni kenn du ko mooy ministre ak àndandoo boo xam ni kenn du wuteek moom ci xalaat Haamaan xam ne ni diilam tàkk na ñun dellu ci góor ga ndeysaan yow mi nga xam ne yaa gën a màgg ci ku ñuy tudd allahu akbar yow mi gën a yell ci ku ñuy jaamu kii mooy Yasxar baayu maamu Muusa sama baat suufeelu na ci yow yàlla saay rangoñ tuuru na ngir sa jëmm ji ak sa màggaay yàlla sa màggaay yëkkatiku na yàlla nag ma yërëm yow mi yàllay dëgg ji ku dul yow du yàlla yow sama borom am na ko dugg si day kii mooy Yasxar baayu Imraan baayu Muusa góor gi bul jàq yow yaay kan man sunoo lañ may tuddee sama baay mooy Naafiya ci ban nit nga bokk man Égypte laa bokk sama cosaan mooy ci buur yi sa yére daa rafet lool dama lay wax dëgg waaye bul jaaxle saa bàyyi texu Firawna mi buur bi la bàyyi Firawna mooy bàyyi texam de ñoom ñaar seeni bàyyi bokk ndey ak baay baayam moo yore woon état bi moom lañ doon wóoye borom doole ji bari ji doomam ja moo gën a tar sax aw ay ci moom mooy Firawna mi fi nekk
yow ndaw misri bi yow mi nga xam ne yaay doomu bàyyi Firawna noo xamee sama bërëb bi ginnaaw ñaari weer rek fii daan naa fi ñëw ci may yooru di la déglu rek waaye boobu daawoo yëg ni maa ngi fi ñëw léegi loo bëgg damaa jaar ci say expérience ma déglu say ñaan ma gis la jëmale woo sa xar kanam ji ci jëm wala ay yàlla wala ay ndënd sa diine daal yéem na ma sama xol jeng na jëm ci yow kon léegi loo bëgg fi mu nekk nii damaa bëgg nga xamal ma sa diine man de jébbal naa sama jëmm ji yàllay kenn ki yàllay dëgg muy sama yàlla di yàllay lépp lu manti doon mooy yàllay dëgg ji moo ma amal ci lëndëmi suuf yóbbu ma ci sama ndigal baay génn ma ci sama roxumu yaay jaarale ma ci ndaw ci ngone mu may ma ak dégg ako gis may ma xol mu wërsëgal ma mu leel ma mu nàndal ma kon bii ban diine la diine bii moom ban diine la loolu mooy lislaam muy ak jébbalu ci yàlla allahu akbar diine yi jébbalu ci yàlla noo xame boobu diine yàllaa ma ci gindi rek ci ak mbaaxam ak li nga xam ni ci jaar-jaar yi téere Ibrahim jàng naa ko ca nga xam ne ñu ngi ko jànge ca kàddu yàlla mu digal leen mu jàngal ko nit ñi xamal ko ña ca des loolooy diine lislaam foofu la jaare ndax yow ab yonent nga déedéet mukk duma wax ci yàlla lu dul dëgg kon yonent boobu ngay wax ni ci moom nga xam ne lislaam mooy kan yuusuf doomu yaqub doomu isxaaq doomu ibrahim da nga cee jublu ibrani boobu nga xamee ni ca misra la nekk depuis 3 téeméeri at aha kay moom la kon yow gëm nga Yuusuf ndax yow ci kaw gi nga bokk diine ji diine yàlla la yàlla mooy borom nit ñëpp xàmmewul kaw kaw ku dul kaw kaw Firawna ngi noonu ginnaaw ba mu ñaanee yàllaam ja nag Haamaan feeñ na fa nee na ko bis ni tey danaa Haamaan a ngi ni gis ngeen lim sol léegi nee na ko Firawna nee na ko nommé naa la yaay premier ministre kenn du wuuteeg yow ci ay xalaat kenn du la mooy ci sa ndigal loo wax ma exécuté ko ma wéyal ko waaye Haamaan da koo nax ba dugg si fii rek ñu bàyyi loolu xel waaye ñu xool yeewuteeg Haamaan fu mu toll ndax comme que am na pexem ba fexe ba bokk ci état bi léegi mooy main droit mooy loxo ndeyjooru ki nga xam ne mooy Firawna ci palais bi buur nag bu toogee ñëpp day ñëw nuyoo Naafiya mi ngi dugg si moo jiite Zahriya mooy bàyyi texu Firawna ànd na ak ñaari doomam Ano ak Sino déglu ma yow Firawna mi nga xam mooy kilifa gu màgg gi yàlla yee ko jur bis bañ ko tegee ci état bi ci la ko yàlla yu jur doomu yàlla ji amul jegeñaale ci wàllu askan lépp luy askan deñ na ci moom lu jëm ci wàllu nit deñ na ci moom ba mu nekk yàlla soo mënta bañ a wax leen waxal askan wu jëm ci wàllu suuf lu nga xam ne jiitu na kon neel bàyyi texu yàlla ji ci deret ci jëmm ndijaayu bàyyi yàlla ji ci yaram doomu yàlla ji ci yaram soxna si yàlla ji ci yaram noonu waaye wax bàyyi texu yàlla ji papa yàlla ji loolu amu fi kii amatul askan ci wàllu bàyyi mooy yàlla ju mag ji waaye wurus wa nga xam ne mooy jamaawu màgg wa ci jëlu ci wàllu yàlla ji
màgg na àgg na ci kawe waaw sori na lépp luy ak jege ñaale kon kii mooy yàlla ju mag ji tàgg na ko nag léegi ñi ngi joxe ndigal nag pour aanoo dugg si ak njabootam gis nga day ñaar ñi mu àndal doom ji gis nga ma la kële moom sujootul waaye ñii des sujoot nañ kii lan moo ko tax jébbaluwul ci man sujootul sama kilifa gi kii wan ko ginnaaw kii daa dofum xel daa dof daa feebaru xel bu fekkul woon da ngaa yónnee ci man ni naa ànd ak sama ñaar doom kon moom mii na fa toog moom du ànd ak man ndax sa màggaay gi moom yëllawu ndax damaa xam ni daa dof jikkoom dafa yàqu xolam dafa yàqu ba tax su jootalu la yaa ma wax rek naa àndaale samay doom ma àndaale ko waa kii ci des nag moom cay bu boo ko mayoon ndigal ba mu wax di nga xam ne kii mooy kan sama doom ji may ko ndigal mu wax rek waxal ñu dégg kii mooy aanoo bu ma yàlla ju mag ji joxee ndigal kon dinaa sant bu baax dinaa way mboyu mbégte ma wàcce biddéew asamaan yi ma tàllal géej yi ak or yeeg jamaa yi lépp ci jóge ci montagne yi ma gaaral ko yàlla ji fay yépp dama koy wéyal ci sag suuf ma teg ko say suufi ndëggu ak sag màggaay loolu la ku ko tagg kii moom mën naa nekk kii moom ku baax la kii moom xelam baax na kii moom mën naa ànd ak moom waaw Haamaan testé ko nag nattul ak yeewu teem ñu xool fu mu toll moom laaj ko ay laaj cey waa kii nu mu tudd sax kii aanu la tudd aanu tontu ma ni mu gën a gaawe lan moo teew ba pare jóge fi ak lu fi jóge ba pare teew lu teew jóge fi ak lu teew ba lépp lu Firawna bëggul moom mi yàlla ji loolu nekku fi donte teew na sax lépp luy kontaan loo yàlla ji loolu mi ngi fi ci xol donte nekku fi sax mi ngi fi waaye macha allah waay jaajëf ndeysaan yow moom cet dégg nga laaj ba de alxaadirul xayb wal xaybul xaadir ka ca de say tontu yow mu luumi dof bi tontal nu mu gën a gaawee lan moo teew ca newu fi ak lan moo fi nekk ba pare ca jóge fi ñu déglu ko li teew ca jóge fi loolu mooy poñetum àdduna ak taar-taari àdduna ndax dafa gaaw a jeex waaye li fi jóge ba pare ca mi ngi fi loolooy dee dëggaloo yàlla waxir na ko ba pare ginnaaw dee nag rek lay fa des de taxaw ci kanamu yàlla mi nga xam ne mooy yàlla dëgg ci ya nga wax yàlla yow tuskare ñel na la da ngay jaamu jeneen yàlla ak jaamu la ya kaw koy tuskare ñel na la ndax da nga am jeneen yàlla jurul man Firawna moom il lay jaamu allah la ñuy wax mooy diine dof ya mooy diine Yuusuf nga am ab kaw kaw la woon Kanaan la bokkoon diine jooju jóge woon na fi bu yàgg aw nitam jëlee nañ leen fi it waaw may ma kilifa gi rek yow yooyu yëpp seetal nga ko lu dul benn mbooloo moo xamee ni képp koo rayoon rek ñoo fi des seeni sët a fi des ñoo ngi fi am nañu fi des benn par benn ñooy nit Yuusuf am nañu fi des ba léegi mooy aw askanam ñooy askanu mbokkam ya ñooñu waa banu Israël doomi Yaqub la ñoom la am nañu fi des mais loolu dindi woon naa ko fi ñu ngi woon tasxiir laa leen yóbboon ñu leen di tàggat comme ay bàyyi ma di leen def lu bon ñuy dagg ay garab ñuy sàmm ay xarak yooyu lañ fi nekke waaye am na dañoo jurante waat màgg nañu nàmm gu gaaw a gaaw lañ màgg xanaa gisoo léegi nag gisoo jeexit bi ca la bokk ñu mel nii ñu mel ni ñi ngi fi ku mel ni kii ñu ngi fi yàq nañu pas-pasu ndaw yi nga xam ne day jéem a jege-jegelu ci yàlla ji ci wàllu askan yàq sax nañ sa xelam mooy sa doomi mag ji
léegi loo may xelal yow Haamaan ma def ko comme que laal nañ ba laal sama famille loo may xelal man awma lu may diisoo yàlla ju mag ji ñu Haamun moo mooy diisoo gi waaye du man waaye du jaam bii rek Haamaan man gis nga ni mu ko naxe kon wax yu day wàcc yow xanaa kon yàlla ji day wax ak yow yow mi nga xam ne yaay doomi Haamun déglul ñu déglu lu sa baay wax ci yàlla ju mag ji day naxe alaan léegi nag wax yu bi jógee ci yàlla ji mi ngi ñëw ci man Haamun daal mi ngi digal yàllaam ji doom ji nga xam yàlla la képp ku fi juddooti ci doom waa bi banu Israël di góor nañ la rey jigéen ju fi judd yi ñu bàyyi la loolu la yàlla ji Haamun ji wax nee na ku fi juddoot di góor reyal bu dee jigéen dundal loolu risque la de wax yu baa ngi wax ni ibraniyaat yi nekk ci dëkk bi yépp am na ko tudd Shifra ñi rewle ki ñeneen ki fois la tudd ñoom ñooy rewle jigéen ñi na nga woo ñaari ñooñu nee leen doom ñi judd ci ay jigéen nañ leen xool nattu leen ñoom ñépp ku ci ëmb ñu xool ba xam ku judd nekk góor nañ ko rey ku judd nekk jigéen nag moom na dund loolu mooy wax yu bi nga xam ne nee na moom la ko amoon wax nañu yabal Shufra sage-femme yi ñu xool jigéen ñëpp ku ci toll diggante rek ñu xool la boo juree góor ñu rey boo juree jigéen ñu bàyyi mu dund loolu daal nee na loolu la ko yàllam ji wax yónni leen ci ñaari famille yi yow Naafiya mi nga xam ni bàyyi tex nga ci deret balaa yàlla ji di ma jur yaa nekkoon sama bàyyi deret sama bàyyi tex waaye nag kon sa doom ji na fi jóge na nga gérer ay mbiram ca mu téye làmmiñam ci man ak li ma jiite Naafiya déglu ma su ma ko gisee ginnaaw tey wala muy sos lenn wala muy wax dara dinaa ko rey yow tamit danaa la rey ak magam ji yéen ñëpp sama bi yëpp laay massacré kon Naafiya mi bàyyi taxu pàppale ci Firawna léegi nag ñu ngi xool yabale nañ ci ibraniyin yi ñan lañ fay yabal sage-femme yi pour ñu def recensement bi pour mën a xam ñaata jigéen ñoo ëmb ci dëkk bi ndaxte loolu lañ ko wax mooy ku fi juddooti di góor nañu rey ku juddee jigéen nañ ko bàyyi ndax loolu jiitu woon na Firawna géntoon na ko police yi ñëw na ñu ngi noonu léegi nag dañuy ñëw def recensement yi am seeni PV yëpp testé kër yëpp gis nga ñaari sage-femme yaa ngi noonu Shufra ak mbokkam mi mu àndal ñooy sage-femme yi ñooy xool jigéen ñi fii mooy fan fii lay ibraniyin dëkk fii mooy laawiin njabootug laawiin sëti laawi fii lañ dëkk fii mooy kër Imran ibnu Yasxar soxnaam bind leen turam yu kaabit la tudd waa léegi yow mi bind may ma dugg xool li fi xew ndax yu kaabit ndax jigéen la wala du jigéen maanaam jigéen wérul la wala déet ñu bàyyi xel ni kii mooy Shufra mooy sage-femme bi ñoom ñaar ñoo ànd léegi nag kooku ubbi buntu mooy Mariam kii moo nekk kii mag yonti yàlla Moussa yow lu xew jigéen lu xew ma nga mel ni kuy tiit ni bul tiit la moo tax nga sol sa yére yu ñuul yi nii ndax sa maam daa dee déedéet sama baay dañ ko yóbbu suxra ku dellu soora day geneen dund ngay dundaat dund gu bees ana sa yaay doo koy doyee kilifa gee yable may ma xool ko kilifa gee yable de bu leen dugg ci kër gi lii du mbiru buur bi
képp koo xam ni romb nga li ma la liggéeyloo danaa la boole góor bu ko defee mu teg la ci yoon xaar leen ba ma ñëw bu leen dugg si ñëw leen fii léegi nag dañuy yaxal dara ci PV bi ci quartier sëti Laawi doomi Yaqub ci kër Yasxa soxna si ñu wax Shufra nga xam ne mooy sage-femme bi dugg na fi ngir xool jigéen jooju ñuy tuddee Yukaabit loolu la ñu bind ci rapport bi loolu mooy li njëkk a nekk ci PV bi mooy fii nga xam ne mooy quartier Laawi nii muy sëtu Laawi yi soxna Shufra sage-femme bi dugg na ngir xool waa kër gi jigéen ji ndax toll na diggante wala déet gis ngeen xool na ko ba pare soxna si dafa tiit moom jàpp nañ dañ ko yóbbu fa ñu yóbbu baayam ca Suxra mooy fa ñu yóbbu ñëpp Laawi nii yëpp jaam yëpp fa lañ leen yóbbu léegi seet nañ ko ba pare li ñuy wax visite nañ ko ay soxna si xaw naa tiit de Yukaabit dangaa ëmb de léegi fexe la avorté nga noppalu Haaruna ak Mariam doy nañ la ci doom jéemal avorté ndax buur bi bu xamee ni ëmb nga ca góor nga ëmb dañ lay rey de reyaale ko kon daal ñaari doom yi nga am doy na jéemal avorté rek bala laa buur bi di la rey reyaale sa doom nga dëgg Shufra wax nga loolu duma ko def dafa xaraam mukk dafa ci diine Ibrahima dafa xaraam yow soxna si xoolal li wàcc ci yow ci musiba sa ñuul gi sa lu ñuul li kañ nga nekk mel ni kuy nañ koy waxee di kuy tëñ yàgg sa doom gis nga waa Suxra fële ci àll lañ nekk ci ay jafe-jafe doy na waaw kenn du ca dellu si ci jàmm bul tegaat sa jëkkër beneen jafe-jafe déglu li ma lay laay biir ma ni ngay avorté bu ko defee balaa muy àgg ci yenn weer yi nga noppalu sa bopp ci coono yi àdduna nga mujj ci Firawna loolu dafa xaraam ci diiney Ibrahim ñun bakken yàlla dong mi ko bindoon moo ko moom yàlla bindul benn bakken lu dul ci yërmandeem ci wërsëgam la koy tàggate man dañoo wax naa bind sa tur ci liste bi de ndax buur bi xam ni kañ ngay war a judd kañ ngay war a am doom bu dee góor la dañ koy rey bu dee jigéen la dañ koy bàyyi mu dund loolu la Firawna tëral de te yow ëmb nga kon avorté léegi balaa xale bi balaa janin bi àgg benn étape bi ndax ëmb ñaari weer mën nañ ko yàq sinon rek da ngay sonal sa bopp tët Shufra bàjjanam la mbokkam la waaye soxna si dee loolu dafa xaram seen diine Shufra yaa ma daan taxaw ci lu bëree bëri depuis bi Mariam mi juddoo yaa ma taxaw woon li wàccat sama kaw muy diis ñëwaat na ci man kon bëgg gi nga ma bëggoon bu njëkk maa ngi la ñaan nga bëggaan ma ko nang ma jàppe woon sa doom bàjjen maa ngi la ñaan nga jàppe bañ maa siiwal bu ma siiwal yow Shufra allahu akbar du ko nangu proposition boobu moo ko teral mooy mu avorté ndax sharia da koy tere waaye wax na ko ay baat yu diis de nang ma dimbali woon ci Mariam mi dimbale ma tey Yukaabit bul ragal cey ndeysaan góor la rek góor la waaye Mariam a ngi noonu waaw mooy taaw bi ndeysaan kon xel a ngi dal léegi nag ci PV bi kon amaana danañ ci bañ a bind loolu waaye buñ ko ci bindee de dañ koy commencé ko suivre ba juróom-ñeenti weeree ñu ñëw taxaw ko ba mu am doom bu dee góor ñu rey bu dee jigéen ñu bàyyi mu dund loolu mooy règlement bi Firawna tëral léegi lu Shufra wax ndax dañ koy bind ci PV bi ni ëmb na wala ëmbul ñu déglu cey ndeysaan bindkat yaa ngi noonu di déglu lu xew wax leen bind leen ni kër gi jigéen ëmb fi allahu akbar ma ngoog kon li